Alhamdoulilah TV. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare ci seen site bu am solo bi di Alhamdoulilah TV mu ñëw fii ci jumaay Massalikul Jinaan fas yéene ànd ak waa jumaa ji li nga xam ne mooy gàmmu gi xam ngeen démb it ñi ngi fi woon ci wàccaayi gàmmu bi lu fi xew lépp gis ngeen ko waaye ñu taxaw ak kenn ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci jumaa ji muy Serigne Sylla Baye Fall moom Serigne Modou Aminata Fall bokk ci mag ñi nga xam ne ñoo ŋànk li nga xamante ni mooy liggéey ba fii ñu agsi tey waaye di borom xel mu rafet di ko bëgg Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra bokk ci ñi nekk ci wetu Alaaji Mbàkke yu fay di nekk ci li nga xamante ni mboolem xew-xew bu diine boo xam ne xew na fi rek ñooy mag ñi fi nekk di ko gunge ci liggéey bi Sëriñ Sylla noo ngi lay nuyu di la siyaare site bi dafa ñëw tey di xool Massalikul Jinaan nu muy waajalee gàmmu gi ak it ki tax ñu mën a xam kii di yonent bi alayhi salaam ba tax ñu ko defal guddi gi ñu ko dugg muy Serigne Touba lan nga ci mën a wax ñi nga xam ne ñooy topp site bi saa su nekk di ci xool xew-xewi diine yi nga xam ne mi ngi ciy jàll. kon ma sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu Moustapha ci mbég mu rëy nga ma fekk mooy bésub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàmmu gi Alaaji Mbàkke yi toog ñuy indi berne yi di ko jébbal ngir ñu war ko berne mbooloo mi ma génn fa ñëw taxaw fii di wax ak yow ci gàmmu gi nag moom sunna la di sunna su kowe digganteem ak ki ko digle muy màggal bis bi nga xam ni bu amul woon l'islam du ñëw fii l'islam du mel nii ndax ginnaaw yàlla Moustapha la jaarale li ñëw mu pratique ko ànd ak saaba yi ba am ci ndam li mu am mu daw ba agsi fii kon ma sëñ Tuubaa ñëwee ni leen Moustapha nawaytumaay jaddidu sunnatoo xaraway ni Ahmadou yeesal li fi yonent bi defal ndax sëñ Tuubaa sosul dara daa yeesal li mu fi fekk wax di tansimo bi sunnati yàqulu naa li jannati bis ni yàddil minati li muxtasal muhasami loolu war naa jox tegtal ci ko amum xel te bëgg lu baax xam ne bis bii manees na ci amee lu ab jaam di jariñoo te gàmm boo ko dee def sëñ bi jànkat dina wax ni bi sukkarin aw la xami ndawal ngay togg di ko joxe def ndox mu saf suukar defi doom jàng say xasida jàng alxuraan ndax alxuraan day wax yàlla sëñ Tuubaa mi fi wutu yàlla xasida day waxam ba tax na loo ci jàng rek boo jàngee alxuraan di nga jege yàlla boo jàngee xasaayit di nga jege sëñ Tuubaa te jege sëñ Tuubaa moo jege yàlla ndax kenn doxumul digganteem ak yàlla ku rasulullah yi Masalik toll nii ñu def fi jumaay ju toll nii def ci koppar yu toll yi yéen fi def taal fi baas bee daanaka mat na juróom-ñaari million jënd suñuy nag jënd mboolem lu ci war a ànd fas yéenee bernde sit bu fi ñëw di laaj lu ngeen di def mooy dañuy santale Serigne Touba rasulullah yi santale Serigne Touba sunu borom ànd ak moom ci mbég ngir guddi gi nga xam ni mooy wolu bépp jàmm loolu daal moo nu bàyyi fii Masalik sëñ Mbàkke yu am ndigal ñu bëgg ngërëm amuñu ndigal ñu ñëw ànd ak moom ay ndigalam ngir sàkku gërëm ndax damay wax ni garabu ndigal mooy meññi doomi ngërëm ku jëmbatul garab gi soo xëtlewee ku jëmbat doo wetu doom bi ndigal moo jur ngërëm fekk ndigal di am ngërëm di am bu ndigal noppi am ngërëm dootu am te Cheikh la Fall nee na jaam bu judd ba faatu amul ngërëm dina rëcc lu mu doon juddoo ndax ndigal moo nu andi ngërëm ni delloo moo taxal mu wax ni na ngeen tabax bala ngeen a tabax ñun ko Fall luy te sa pax mu ni ko am ngërëmul sëñ Tuubaa te nga sa bàmmeel daal di wax ni bàmmeel néeg bu bees la lal bu bees darab bu bees ngegenaay lu bees càngaay lu bees boo fa tëddee lu la mat yaa ko fa yónnee baa nga dem ñu yónnee la ko ginnaaw nag lu waay jëf gis ko nan sonn ci bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sonnal nañ ci bisub Serigne Touba te ginnaaw Serigne Touba yonent bi moo jiitu sëñ bi topp ci lu waay man ci màggal gi war nga ko man ci bisub rasulullah yi. jërëjëf Serigne Sylla xam naa doguma la waaye bëgg nañ tamit nga wax nu tuuti ci jikko yonent bi alayhi salaam ndax yàlla da koo taggoon ci jikko muy lu ëpp solo ci doomu aadama bi wa innaka la ala xuluqin aziim mooy jikko ju rafet. yoo xam ni boo àndeeg bi ne fi da nga leen di dàq dox nig leen ëpp leen doole yërëm leen tana leen dimbali leen ëpp leen xam-xam xamal leen kon la ne sang la te ñeneen ne ci ginnaawam booti ñoom moom ngir càng gi yorul jikko yii ak cangam matul da ngay mën a dem nig leen ëpp leen doole yërëm leen tana leen dimbali leen raw leen jàngal leen comme ne ci yow ab sang nga sang nag doo sant ndax damay wax ni Mbàkke ak Aydara doo sant tedd nga la man ngaa sant kan di tukkulóor wala nga sant si doomi soxna wala nga sant loo wala buso defal sa jëmm di ci def lu baax di ko dàqal lu bon ba moo toogi ci biir Mbàkke yi ku la nuyu ni la Mbàkke
mooy tax ma wax ni Mbàkke akub sërif du nuyoo dañuy fayub nuyoo ndax yàlla leen ber sedd leen lanu doon ñee féeteeg rasulullahi di deretam ñii féeteeg sëñ Tuubaa di deretam loolu doonee cër waaye nag boo ko sàmmee nag da ngay dem ba am curum njuréel bi am cërub yàlla bi ndax sëñ Tuubaa daan wax ni man ooma mbokk waa ne am na ñu ma bokkoo ñun ko moo Mbàkke koo bokkoo bu ni kenn ku ne la nga baax laa bokk ak yow mi sax li nga baax li nga bokk ak sëñ Tuubaa man sëñ ci la li ma baax laa bokk ak sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa da dig leer te leer du jaxasoog lëndëm du jaxasoog leer ku la ni koy sëñ Tuubaa ne ko leeruk yàlla la bu yegg ci yàlla la ndax day gërëm bu la neex nga ni mbirum yàlla la bu la neexee nga ni leeruk yàlla la sëñ Tuubaa du nit ndax mësta aajowoo lu nit di bëgg mësta dafi lu nit man musaaka da ko ni doo nit doo jinne doo malaayika doo kaa inaati laahi te doo musaaka sëñ Bay Jaxate tontu wàllu la comme moom ni ko niru nga yàlla aw defin niru nga yonent bi aw doxin deesu la xam deesu la min yàlla nga ju niru nit moo tax ostaas yi jàng te jaamuwunu bu nee sëñ bi nit la man leen nit ku def lu nit deful la ñu ne jaam la man la jaam la bu yàlla moo ñanum jaam moo ñëwul jaam ñi sëñ Tuubaa ëpp na nit ëpp na jaam ma nga fa yàlla Cheikh Omar Fouti yi mi ma gën a bëgg ci wàllu yi ak Cheikh Ibra Fall kii da koo déclaré kii ni agsi na kii nag bu ma dundee tuuti incha allah naa tudde Cheikh Omar Fouti yi doom man sëñ ci la Baye Fall ñun ma la tax man leen moo déclaré sëñ Tuubaa ni Iisa déclaré rasulullahi dëgg la Iisa déclaré yonent bi mooy imaamul mursalin moo gën ñëpp Cheikh Omar Fouti yi moo déclaré sëñ Bamba ni mooy xaadimu rasulullahi moo sut ñëpp joxe téere ni bu ëgg si na ngeen ma ko joxal Iisa amul bàmmeel moo déclaré na bi Cheikh Omar amul bàmmeel moo déclaré sëñ Bamba boo leeru ci Iisa ga xëyin ga mooy Omar ci laa ne ci suuf kenn ca kaw Omar ay Iisa ca tàmbali ba te boo demee ba ca kaw di nga gis lii ma la wax Cheikh Omar du nit kese Iisa ibnu Mariama du nit kese kee déclaré Rasulullah kee déclaré sëñ Bamba Cheikh Fall ni agsi na xanaa xamoo ni ki jàngal gars yi ñoo moo jàngal Cheikh Ibra Cheikh Omar moo ne mi ngi ñëw bi mu ñëwee Cheikh Fall dara ni waa jàng yi moo tax ma ne ñoom ñaar ñoo ëpp ba ci réew mi ñu jëkk ña Cheikh Omar ci man ñu mujj ñi Cheikh Ibra Fall ci man sëñ Bamba ku mën a xam ne mi ngi ñëw te agsiwul ak bi mu agsee ku mën a xam ne mi ngi nii sa bët leer na ñoo ngi ñaan suñu borom mu boole ñu dimbali. jërëjëf lan ngay wax nag ci site bii nga xam ni day site bu bees waaye borom tudde ko sant yàlla TV maanaam alhamdulilah TV muy Serigne Babacar Diop di ko baax koo xamante ni diine rek ko ñor ak l'islam ak lu baax mu ñëw tey ji ànd ak ñun ci julli ci gàmmu gi nii lan ngay wax ci site bii mënta bañ a yokku ndax ku sant yokku bu dee alhamdulilah na Babacar rafet njort moom ñu ko seqal ñëpp ba ko yàlla xéelee ci mu tuddi ko alhamdulilah la cant ñeel site bi ndax yàlla giñ ci benn aaya wax ni billaahi ko sant billaahi naa la dolli yàlla nag ay waxam du ca dettu ginnaaw te man na boppam te lu mu wax dina ko def ñoo ngi ñaan ngeen gudd fan. jërë ngeen jëf mbokk yi yaakaar naa ni tamit gis nañ fi suñu soxna su baax soo xam ni mi ngi nii bàyyi ko ba Touba ñëw di gàmmu si soxna si aksil nii ñu laaj la tuuti ci site bii nga xam ni mooy alhamdulilah TV di site bu am solo boo xam ni mi ngi ànd ak ñun ci li nga xam ni mooy gàmmu gi nga jógee Touba ñëw fa seenee gàmmoo Masalik lan moo waral loolu. xanaa bëgg sëñ Touba rek te sëñ Touba moom ku di jullit war na koo bëgg ndax lu nu am mooma sëñ Touba moo nu liggéeyal ba nu añoo ku tëdd ci lal bu nooy mooma ku lekk lu neex mooma dëgg la waaw bu duta nag moom nag bu duta maam Cheikh Rafal nag sëñ bi dana liggéey ba dem te duñ ko gis kon dina nekk nun doomu aadama di boot ay tubaab dëgg la waaye nag lépp sëñ Touba dimbali nañu jëleel nañu ko fi yàlla na ko yàlla fayalal boppam amiin yaa rabbi ci barke Cheikh Saliou Mbacke amiin yaa rabbi jërëjëf Saliou wooy sunu sëriñ ma ngoog jërëjëf ma bëgg ko lool nag jërëjëf sëñ Ibrahima kon xam naa incha allah ñu continuer rek ànd ak yéen ci li nga xam ni mooy reportage bi incha allah aleykum salaam Alhamdoulilah TV. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.